Mbaye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Thiatou Pouyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye wala jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence. ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette. ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo. ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche. mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo. nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau. muy chaise anglaise, lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may. moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. kay ñoom ñaar ay copains lañ xamante nañu yi ñu def yow dañuy neexal seen lamb dañu bës Zarko xaar Mamadou Mbaye kii dafa am loo xam ne dox suñu diggante wala kii baal na la yéen a far kii yaa ko yéen a bokk Sénégal waaw baal ko ko de bokk ma waxu bande ñu tourné fii Mamadou Mbaye kay waaw mais sax yaa ngi en direct à la télé waa télé nga nekk bii ba Salif arrête est-ce que ça va? Mais on est en direct à la télé, frère. Ne fais pas ça. Non, pour le défi. On est à la télé. Ouais, c'est pas grave. Non, je présente. Bye, c'est pas grave. Bye. C'est pas grave. C'est pas important. Je m'excuse. On est en direct à la télé, c'est pas grave. C'est pas grave. Fais-moi lolo. macha allah ñun ñëpp ay frères lañu ñun ñëpp benn lañu xam naa cadre on est ensemble ñëwal. bismillah léegi gars yi lamb ji pay-per-view lay doon li muy bëgg a attirer attention amateurs yi nga xamante ne ñoo dara rek seen kër mooy léegi lamb 18h30 lañ koy siffler
donc bu njëkk Modou Mbaye dañ doon dem ba ay 19h 20h jënd ko ji mais nañ xam ni bi yoon 15h dañuy commencé clip bu fekkee visa ngay fayee wala Mastercard wala American Express. yaakaar naa ne bu yàggee waa kontaan naa ci yow mbokk yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ñu leen di bañ beneen yoon incha allah sur la 2STV jërë ngeen jëf merci. dama ne nga am yar dama ne yow man mii man foofu te man maa lay yar man maa lay yar yow man maa lay yar laaj asi maa lay yar man maay tax nga am yar yow man maay tax yow nga am yar yow man maay tax nga am yar dama ne yow man maay tax nga am yar man maay tax nga am yar yow dama ne yow man maay tax nga am yar waaw yow daa amul li jënd bi mu li ngay def yow dama ne la loo def rek dama ne la xool loo def rek loo def rek fekk ko loo def rek fekk ko ay kilifa ñoo lay seetaan bi la dëgg yow boo amee di wax yàlla ak man la yow man maa tax ngay wax ndax biñ la daanee bi la sa moromu papa daanee nga dugg ci saako yi maa la génnee man toogal nga jaar dama ne man toogal nga jaar sa moromu papa moo la daan yow moo tax nag maa lay daan le 22 dama lay daan bro si dara booy dama lay daan booy ñi nga àndal dañ lay tax booy waaw yow dama ne ñi nga àndal dañ lay tax waaw dama lay wax rek ñàkk yar moo tax fu ngeen def ñu génnee nit ñàkk yar moo tax fu ngeen def ñu génnee nit Lamine Bollé exemple rek ay moromam toog muy saaga ba ñu génne ko si biti ba ñu génne ko si biti am leen yar booy dama ne am leen yar booy am leen yar Zarko non waaw mbokk yi le 22 juin ci arène nationale yaakaar naa ni combat lay doon boo xamante ni nii chef boo di seet dina ñëw génne nit ñi léegi